aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi nee na tasawuf mooy nga set wecc ci bépp taq-taq nag buñ ko waxee ci bunt bi mooy xëy na nga set ci li nga xam ne mooy yàlla yi nga sori ko te nga topp ak dëgg topp alquran topp diine yi yonent bi diine ji nga xam ne moom la yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii kay moom la ñu soxla bu dee tasawuf mooy lii kon kay képp ku nekk ci tasawuf war ngaa mën a wax ak jullit ñëpp loo xamante ne luñ mën a dégg lay doon luñ mën a xam lay doon kon bu dee lii mooy tasawuf lu tax ñuy wax joo xam ne dañ naan ku déggul tasawuf mënoo koo xam te jullit ñëpp lii lañ dégg lii lañ xam kon nañ firi tasawuf meneen firi mu bokkul ak nii bu dee lii mooy tasawuf moom kon lépp lu ku nekk ci tasawuf wax rek jullit ñëpp war nañ koo mën a dégg muy wax ju jub ñu xam ne jub na wala muy wax ju wàcc yoon ñu xam ne wàcc na yoon. salaamaaleykum wa rahmatullah docteur Mourtada Gueye ñu ngi lay nuyu doon déglu sa kàddu yi nga doon taaliq ci audio bi nga xamante ne bii moom lañ fi wàcce mu mel ne itam wax nga ne lépp loo xam ne xool nga ko nit wax ko da nga koy natt ci alquran ak sunna bu dee dëppwut ak moom rek da nga koy daal di weddi kon su boobaa itam dana laaj ñu laaj la diggante Muusa ak Xudar seen histoire ndax fa mu jaar ba fa mu yem ci diggante nam doon doxale ndax lu tegu ci alxuraanam sunna ak loolu itam ban àtte nga koy jox boo pare ba ca topp itam est-ce que nga ne lépp lu yonent bi indi xam nañ ko ndax alxuraan leeral na ko wala boog yonent bi leeral na ko naam waaye nag bul fàtte ne dégg yi dañoo wute léeg-léeg nit dégg nii keneen dégg nee ndax wa fawqa kulli si ilmin alim bul jàpp ne nag lépp loo xam ne ñëw na ci alxuraan rek yow sag dégg rek dala cay doy keneen ak déggam war sa doy kon jàpp naa ne man ngaa sukkandiku ci sag dégg ak sab xam-xam waaye rafet njort itam ci déggu keneen ak xam-xamam waaye bul jàpp ne nag lépp loo jàppewut noona wala ñii ñooy ak kuréel boo xam ne ñooy alxuraan ak sunna ñeneen ñi ci def nañu alxuraan ak sunna loolu mooy erreur bi nga xam ne mooy erreur bu mag te erreur boobu it bu ñu ko xoolee sax daa dëppwut ak sunna ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawut doxe noonu yonent bi daawut takfiir kenn daawut jàpp ne moom mooy ak kuréel gu baax yeneen kuréel gu dul moom baaxut déedéet loolu daa am ñu ko jàpp waaye demewut noonu kon jàpp naa d'accord naa nga taxaw génn audio bi ne man lii de gisuma ko ci alxuraan ak sunna kon mënuma ko teg kon audio bi doyuma gëm ma ko d'accord keneen mën na koo gis audio bi doy ko mu gëm ko ndax lu tax mooy jëmmi zahiru nas bi mën naa am firiwut madmun bi loolu mën na cee nekk waaye nag yow loo xamul jàpp ne amut loolu moom jahlu murakkab la maanaam nit lu mu xamul war na caa mën a taxaw ne ndax li imam Malik wax ne nisful ilmi la adri xaajub xam-xam mooy xaw ma nangam waaye fas yéene lépp lu ñu wax war nga koo mën a xam ndax jàpp ne yow yaa jàngi téere yi ba jeexal ko kon lépp lu ñu wax rek yow yaa koy war a natt ba xam baax na wala baaxut loolu ak njuumte la te loolu képp ku ko jàpp ne mi ngi ci njuumte gu rëy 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 asalaamaaleykum. aywa waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw mbokk mi laaj nga ay laaj yu bari bi ci jiitu mooy comme que dañoo wax ne lu saxul ci alquran ak sunna duñ ko saxal nga ni kon la doxoon diggante Muusa ak Xadir ndax dañ koy saxalam dañ koy dàq yow kay loolu tontu nga sa bopp ci biir wax ji. Muusa ak Xadir seen histoire yëpp yàllaa ma ko nettali ci alquran yàlla subhanahu wa taala moo ma ko nettali ci alquran kon loolu moom lu sax la ci alquran loolu kenn waxu ko kon da nga may wax leneen loo xamante ne lu saxul la ci alquran ak sunna bu ko defee ma ni laa lii kat mënuma koo gëm wala lii kat gëm naa ko selon dëppoo wala ñàkk dëppoo gum ñàkk dëppoo ak alquran ak sunna waaye qissatu Muusa ak Xadir moom loolu moom alquran ma ko nettali na ma ko alquran nettalee noonu laa ko gëmee amma wax gi ngeen wax ne déggi ni day wuute donte alquran ak sunna ñëpp moom lañ gëm waaye déggi ni day wuute kay déggi ni day wuute waaye déggi ni day am déggin yu wér am yu wérul nan la ñuy xamee dégginu wér ak lu wérul mooy dellu ca dégginu saxaaba yi yarawoon ci keppaaru yonant bi ak ña teg seen tànk fañ ko tegoon foofa la ñuy attee déggin wu wér ak wu wérul
népp noo déggee diine nu bokkul ak na ko saxaaba yi déggee woon rek xamal ne wàcc nga yoon kon dégg nii foofu lañ koy nattee mi ngi noonu kon nekkul ne dañoo rafet njort ci sunu bopp ñaaw njort ci keneen déedéet dañuy wax ñun sunu déggin ci alxuraan ak sunna fan lañ ko teg ndax dëppoo naag bu saaba yi ñu ne waaw keneen koo xamante ne dégginam dafa wuuteeg na ko saaba yi déggee woon ñu ne bii wàcc na yoon kon mbir mi noonu la kon ñëw naan yàlla su ma ko bu doon jëmm la ma def ko ci sama biir bii ku lamb daj ko ci loolu ku koy wax kon dégg nga alxuraan ak sunna déggin woo xamante ne bokkul ak gu saaba ya wala bu dee sa déggin wér na nga leeral ñu ko bu dee déggin la gu wér nga leeral ñu ko amma toog naan wér na wala déggin yi dañoo wuute te doo leeral loolu lu mu doon loola neexut a dégg kon loolu lu mat a bàyyi xel la amma wax gi ngeen wax ne maanaam jàpp ne ak kuréel goo xam ne yéen a jàpp ne yéen a nekk ci alxuraan ak sunna geneen newu ca déedéet ñun dañuy wax ne alxuraan ak sunna la ñuy topp ci la ñuy tënku léegi nag bu dee li ñuy wax dëgg la yàlla xam na bu dee li ñuy wax du dëgg bu boobaa nga ni ñu déedéet yéen da ngeen a wuuteeg alxuraan ak sunna fii ak fee bu ko defee ñu mën a dellu gannaaw loolu mooy mbir mi amaa wax ne yonent bi daawul takfir kenn ñaata yoon la yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam le ne nangam kéefër la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci lim daan def mooy xam le ne ay jëf sàngam kéefër la wala ku def nangam weddi na yàlla kon takfir liñ naan yéefarloo moo xam wax ne jëf jii ku ko def nga jëfi yéefar wala yéefar nga loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo koy jàngal xeet wi loolu yàlla ak yonent bi doo nga ko ñeme képp kuy wax nag ne nangam kéefar la dafa fekk nga am firnde ci alxuraan ak sunna su dee noona la baax na su dul noona wàcc nga yoon amma jëmmi takfir nit ne diw sàngam yéefar la loolu alhamdulilah loolu de mosoo koo dégg ci man jàpp naa ni saa bopp nag laay waxal mosoo koo dégg ci man te it du ma ko gaaw a defit ndaxte loolu benn yoon wi nga xam ne mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa dañoo jàngal lu wuuteeg lu wuuteeg at takfirul muayyan maanaam jëmmi nit nga ni kii yéefar la wala kuréel sàngam nga ni ñii ay yéefar lañ loolu li ñu jàng ci alxuraan ak sunna dafa wuuteeg loolu lu dul nga jaar ak ñoom wala nga jaar ak kooka fa nga war a jaar ak moom te loolu boroom xam-xam yu mag yi ñoo koy def mooy bu amee am lënt nga dindi lënt ma bu réeree nga xamal ko bu dee dafa taawil nga xamal ko ne taawil gi jubul et cetera ba nga xamante ne taxawal nga ci moom layu sunu boroom bu fetteerloo da nga doog a teg àtte ba ci kawam loolu du lu simple kon loolu du sunu yoon loolu faaw nga xam ko amma wax ne zahiru nas bi mën naa wuuteeg li nga xamante ne moo ne ca mbir ma dëgg-dëgg ci yu rëy yi gaa yi di wax waaw loolu laa soxla nag man damaa soxla yii waa ji wax ne waa tasawuf ñoo koy wax lu ci nekk zahir bi moom dafa wuuteeg alxuraan ak sunna léegi nag bu dee zahir bi bokkul ak la ñuy wax bu boobaa nga leeral ma la ñuy wax lu mu doon bu ko defee nag ma teg àtte bi ci kawam wala bokk ñun ñëpp ñu bokk jàngat teg àtte bi ci kawam xam lu mu doon. man jàpp naa ne it loolu yi nga wax ne dañoo wax ne lu waa tasoo wax kenn mënu koo dégg man jàpp naa ne loolu man jàpp ma loolu ndax su fekkee waxi Abdul Waddud ji la waxut loolu moom dane kalaamul awliya moom waxut tasawuf sax de kalaamul awliya la wax lastu afhamu te foofu sax itlaaqu ko lastu afhamu ana wahum humu mooy la ma ci mënta xam dama koy bàyyi noonu maanaam la ma gis te bu ma xoolee nas ba zahir ba du firi la dëppook sariya xëy na su boobaa dama jàpp ne kon daa am luñ ci jubluwut a wax lii waaye daa am luñ ci jublu te loolu jàpp naa ne jullit bu ne war na ko mën a rafet njort ci ab jullit soo jàppee ne itam lii zahiru nas bii la jubla wax nga natt ko sa digganteeg yàlla mu am ci tayaqun ne moom la wax su boobaa jàpp naa ne war nga ko mën a dogal ngant ne comme kat moom nitug diine la woon te nit ku baax la woon kon jàpp naa ne waxtu maanaam barab bii dafay juum waaye rafet njortu ci ab jullit jàpp naa ne jullit bu ne waajib la ci moom maanaam da ko war a def waaw tasawuf nag maanaam wax lu nit xamul ci am njàngale kooku moom dëgganul waaye nag loo xam ne suñ borooma la ko may nu la neex mën nga koo làkke ci arab moo xam nit ñi dégg la ngay wax wala moo xam nit ñi dégguñ la ngay wax léegi nag man ma ñàkk koo dégg teg te la wut ne am nañu ko déggut xëy na maanaam sama xam-xam mën naa moo fa agut te nit ñi ci niveau fa ñuy waxee mën naa wute
ndax léeg-léeg nga dégg ibaara ci nga dégg ci aw bayit loo xam ne yow jàng nga ba jeexal waaye dégg aw bayit woo xamante ni bii da lay wóor ne mënoo firi bayit wa te la tax mënoo firi bayit ba mooy boo firee zahir ba boo moytu da ngay juum loolu yaa ma gën a xam ne am na ci arab boo jàngee luxal arabiya xam nga ne loolu lu am la ah baax na jërëjëf. aywa salaamaaleykum wa rahmatullah. waa cheikh bi ngir gàttal loolu nga wax ne moom la Abdul Wadud wax daal ne man waxi lawliyaa yi mu ne nga ni itlaaqu ko lastu afhamu la wax man dégguma ko li annani ana wa hum humu ndax man maay man ñoom ñooy ñoom bi maanaa lañ wax lu ma ci xamul moom dama koy bàyyeeg ñoom rek noona loolu laa ni la wax ju jara seetaat la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne kuy waliyu moo la féete kaw bal kuy nabiyu moo la féete kaw bu daan wax ba sottal saxaaba yi xamuñu ko saxaaba yi dañ koy laaj li mu wax lu mu doon. alquran a leen jàngal loolu nag fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun soo xamul laajal ki xam kon wax ne waliyu bi lu mu wax moom damay bàyyi noonu mu jàll bu ma ko déggul déedéet da nga koy laaj yow mi nga xamante ne yaa ko déggit ku ëllëgee bu Murtada Gay taxawee ne lii dafa jooyoog alquran ak sunna ne ko déet yaa ko déggul kaay alquran ak sunna fii la tegtalee lii ak lee nga teg ci baaraamam bu ko defee mu daal di jariñoo xam-xam booba daal di dem waaye dañ koy bàyyi noonu rek mu jàll ñu nañ rafet njort ci moom dëgg la dañuy rafet njort kenn ñaawul njort ci kenn waaye nag képp ku wax loo xam ne gisuñu ko ci alxuraan ak sunna dañ naan gisuñu ko ci alxuraan ak sunna yow ma ko gis nag bu boobaa yow yaayu responsabilité wu leeral ko ngir jaamu yàlla yi mën cee jëriñu. amma li ngeen wax ne koo xamante ne yàlla da koo may dara mën na koo waxee nu ko neex ci làkku arab wala ci làkku weneen sax kay tënkuwul ci làkku arab waaye nag ndax yàlla da koo may lu ëpp li mu mayoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu sañ a wax lu yonent bi sañu ta wax ndax wax yi ñu fi dégg kat yonent bi sax musu koo wax yi ñu fi dégg yonent bi sax musu koo wax waxuma la nag saxaaba yi yaroo ci keppaaram nga xam ne kenn ci ñoom daan na wax naan buñ ne woon kenn nay dem sawara dama yaakaar ne mën a buñ ne woon kenn nay dem aljanna dama yaakaar ne mën a nga xam ne maanaam baynal xawf war rajaa lañ daan dund Omar ibnul Xataab mi yonent bi ne aljanna nga jëm te xam na ni lu ko yonent bi wax dëgg la teewul mu ginnaaw bi yonent bi faatoo mu daan laaj Xudayfa naan ko ndax naafiq la yonent bi ndax limaale na ma ci naafiq yam déet xam nga ni kooku talul woon a wax ne man damay dem aljanna wala may yi la ma yàlla may xalaatuñ ko woon te ñoo gën ci xeet wi ñoo gën ku wax lu mel noonu kon ñooñu su fekkente ne daawuñu wax loolu am ay nit ñu ñëw ñoo xam ne yonent bi seedeelu leen aljanna yégguñu fenn saaba yi ñemee wax lu saaba yi dul woon wax kon bu boobaa am na lu xew benn saaba yee ne ci yoon wala ñoom ñoo ne ci yoon wala yàlla da leen a may lu mayul woon saaba yi te loolu yaakaar naa ni man ak yow yëpp kenn yaakaaru ci ne loolu noonu lay demee kon nañu bàyyi xel loolu bu baax. amma wax gi ngeen wax ne maanaam nitu yàlla bi bu fekkee ne dana yàlla may na ma nangam ak nangam boo ko déggul am na ku ko dégg waaw ku ko dégg nag kooku laa bëgg mu leeral ma ko nag ndax diine ji moom lu ñu fi wax te kenn du ko xam moom amu fi déedéet moom bu dee ci diine ji rek ngay wax bu boobaa luñ fi mënta xam amul leeral ko nit ñi xam ko yow mi ko dégg leeral ko ñi ko xamul dégg ko mi ngi noonu. waaw même bu la yàlla nettalee loolu diggante Muusa xam nga loolu histoire bi la yàlla nettali mais waxut xukuma bi ba léegi moom attiwoo ko waaye histoire bi la yàlla nettali rek ci alquran te xëy na lépp sax da ko junj rek waaye lépp ci borom xam-xam yi ñoo koy leeral ba ca topp mooy waxi mutasawif kenn mënu koo xam loola man jàpp naa ne demewut noonu ndax bari na lu mutasawif di wax loo xamante ni bii bu dem njàngale looy xam la lu leer la ndax dégg nga ci tasawuf suñ ci wax ne talabu jannatin bila taatin bi sunnatil maahi xururun yaati loolu man jàpp naa ne jullit bu ko dégg bu ne loola weesuwul ne kon mooy tasawuf mooy an tasfu bila kadarin képp koo xam ne bëgg nga àjjana na topp yàlla tënku ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kay mooy firi bayit wi loolu moom képp koo xam ne ab jullit nga ca fas loolu loola jàpp naa ne moom mooy alquran ak sunna te génn ko ndax topp yàlla tënku ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu alquran ak sunna génn ko bu ñaareel bi nag mooy diw ne yàlla may na ma nangam xam nga loolu du mu njàngale loolu nit taxaw ne yàllaa ma may nangam xam nga foofu ñaar moo mën a am nga taxaw ne déedéet
loolu wérut gëm ma ko nga xam ne yow la concerné wala nga ne gëm naa ko moom la concerné wala nga ne jubluwut a wax lii kon nangam la jublu wax nga tafsir ko ndax loolu it borom xam-xam yi dañ koy def wala nga ta'wil ko ne nangam la bëgg a wax wala nga taw xiif ca ne xawma li mu bëgg a wax ñeent yooyu kon jàpp naa ne nit ku ne war na ca mën a am waaye bokkut ak nag koo xam ne day jàngale sariya wax loo xamante ni bii nit ñi dañ ko caa war a topp nit ña dem mu wax loo xam ne day juwóog alquran juwóog sunna loolu benn mutasawwif defu ko loolu laa la wax ndax ñun liñ ñu jàngal ba man bokk liñ ma jàngal te ma jàng ko téere Sëriñ Tuubaa amul lenn loo xamante ni bii kat lu nit ki war a jëf la war koo def te mu juwóog alquran ak sunna ndax Sëriñ Tuubaa sax daf lay wax ne boo sàkkoo xam-xam ci ku xamul dara na la wér na ci ak njuum te ngay tàbbi waxtu jot waaye nag am maa nag mu taxaw ne nangam yàllaa ma ko may yow mii nangoo ko weddi amul aj ko ci alquran aj ko ci sunna ndax alquran bi yàlla waxee ne yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati la ci teg te loolu ñu bëree bëri duñ ko nangoo firi dañ koy bàyyi noonu rek jàpp ne akmaltu alaykum diinakum loolu bu fa yàlla yemoon koy ñu wax waaye wa atmamtu nag xéewali yàlla yi inna du jeex wa an ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha loolu ku ne xam na ko te wa anna al-fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha waaw kon nag man jàpp naa ne foofu la ñu war a xoolee waaw waaye lépp loo xam ne daal am njàngale la moo xam ne nit ki da ko war a jëf njàngale mooma leerut kooku war nañ koo taxaw ne lii ko dëppwut ak alxuraan dëppwut ak sunna kon jàpp naa dañoo war a waxee neneen waaye nag taxaw ne yàlla am may nangam ñaar moo man am nga ne lii mu wax gëm naa ko wala lii mu wax gëm ma ko parce que moom miy wax loolu moom la concerné wul diine ji concerné wul alxuraan salaamaaleykum. aywa waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi waaw li nga wax ci qissatu Xadir ak Muusa moom leerul dama ne la li ci alquran nettali lépp gëm naa ko nga ñëw ne am na yoo xam ne boroom xam-xam yee ko leeral li boroom xam-xam yi leeral indi ko ñu xool ba xam dana dëppoog li yàlla waxam déet bu dëppoog li yàlla wax ñu nangu bu dëppoog li yàlla wax ñu teg ñu jël teg ne waxi yàlla ak waxi yonent bi rek loolu rek la ñuy wax naan wa yusallimu tasliman yàlla wax dañ naan gongo bu yonent bi waxee dañ naan gongo bu keneen waxee nag ñu teg ci taabal ji xool waaye am na yoo xam ne boroom xam-xam yee ko wax nekkul ci alxuraan waaw looloo indi ko bu ko defee ñu xool ba xam loolee wér na am déet ñaareel bi mooy tasawuf mooy topp alxuraan ak sunna bu dee topp alxuraan ak sunna kay baax na léegi kon waa ji yii mu wax nii ci audio bii bu dee loolu topp alxuraan ak sunna la waa léegi indil ma ko ci alxuraan ak sunna waa ji wax ne man ak yàlla maanaam yàlla bu doon jëmm la wan naa ko ba boo làmbee sama biir daj ko loolu ndax nit war na koo wax ci àq yàlla indil ma firnde ci alxuraan ak sunna léegi ki nga xamante ne comme li nga wax ne ku wax ne yàlla damaa may nangam léegi benn waay nee na yàlla damaa may nangam ba man jaamu naa yàlla nangami at lu jiitu yàlla di bind aadam waa léegi loolu nañ xool alxuraan ak sunna ndax loolu lu sax la wala lu saxul la nit ki bi ko yàlla bindee mu commencé jaamu yàlla nekk mu kallaf bi mu amee fukki at la ak nangam waa léegi koo xamante ne dañuy jaamu naa yàlla lu jiitu yàlla di bind sunu maam aadam nga xam ne kon moom lu jiitu yàlla di bind sunu maam aadam commencé na di jaamu yàlla léegi lan mooy firndeel loolu ci alxuraan ak sunna kon ak may bu nit ne may nañ ma nangam may googu dañuy xool ndax alxuraan ak sunna dana ko nangu wala déet man su tey su ma taxawoon ne la yàlla may na ma dund naa suba yàlla may na ma dund suba maanaam suba ñëwagul yàlla may na ma man ma dund ko bala ñu war a def suba lépp def naa ko kooku bu boobaa man damaa nettali sama may da nga koy weddi wala da nga koy saxal bu boobaa dañuy xool ndax googu may ndax alxuraan ak sunna saxal na comme déet ndax da ngaa indi may goo xamante ne alxuraan ak sunna da koy dàq ndax suba ñëwagul yow dundagoo suba nooy jaamoo yàlla suba kon du caagante ne lu neex waaye rek mu ne yàlla may na ma ko déedéet tayib léegi may yooyu nga xamante ne gaa yooyu amoon nañ ko mais lu tax saaba yi ñoom amuñu woon may yooyu wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith dañuy wax xéewal gi leen yàlla defal tayib xanaa saaba yi ñoom amuñu xéewal gu toll noonu mbokk yi nañ bàyyi naxaate bi wala ñu nañ bàyyi nax sunu bopp beneen bi mooy bu fekkente ne da ngaa am prix moo xamante ne mu wér la muy firi loolu bu boobaa nga wax ñu ko yow mi nga xam ne xëy na ci gaa yi nga bokk ci tasawuf nga bokk waa tasawuf nga bokk bu dee ci ñoom nga bokk ba mën ngaa dégg seen i wax bu ko defee nga xamal ñu ko ñu mën koo xam waaye wax nii maanaam di bittër ñi koo ko wër-wërloo loolu munta saxaluk dëgg munta dàquk neen
waaw yàlla may na ma nàngam ndax dañ koy xool ci alquran ak sunna waaw mën nañ ko cee xool ndax yàlla wax ci alquran wa in taxuddu ni'matallahi la tuxsuha xéewal yàlla yi kenn mënu koo takk kon kenn mënu koo takk ci alquran ak sunna boo ko dee xool ci alquran mën nga cee gis lu ca newul ndax kenn mënu ko takk lu kenn mënta takk mooy loo xam ne jéggi na alquran jéggi na sunna xéewali yàlla la wax de wa in ta'uddu ni'matallahi xéewali yàlla yi boo leen koy tënk laa tuxsuha te yonent bi nee na ummati kal matar kenn mënta xam mujj ga moo gën wala njëlbeen ga loolu firndeel na ko bu fekkee nag yow loo gisul ci alquran ak sunna ne yàlla ne loola amul waaw loolu sag déggin la moom kon nag sag déggin dañuy jàpp ne moom ci sab xam-xam la yam rek waaw loolu it kenn du ko weddi danañ la ko nangul waaye nag noonu lañ la ko nangule nag lañ bëgg yooyu maanaam nit ku ne nga nangul ko ak déggam ndax nit ñi yemuñu dégg waaw nit ki day dégg nii kee dégg ne waaye boo jàppee ne yow li nga dégg rek li nga jàpp noonu mooy loola daal ginnaaw gisoo ko ci alquran ak sunna te yàlla wax ci biir alquran ne wa an taxuddu ni'matallahi la tuxsuha wala in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha xéewali yàlla yi kenn mënu koo takk yow nga bëgg ko takk ne da nga koy takk ci da nga koy xool ci alquran boo ko gisul ne yàlla mayuwut nangam te yàlla ne wa annal fadla bi yadillahi nekkul ci loxol keneen ci loxoom la ne te yàlla amul jamono zaman doomu aadamaa ko am nga naan waxtu sàngam nit dana def nangam waxtu sàngam nit dana def nangam waaye yàlla xéewalam amul jamono ju mu koy tënk amul waxtu mu koy tënk amul saa su mu koy tënk du jamono yonent bi la fi ne woon foofu la ko yàlla yemale ginnaaw sahaaba yi foofu la ko yàlla yemale waaye doxiinu suñ borom tabaraka wa taala moo yëmut ak doxiinu doomu aadama loolu nit ku ne war na koo xam moo tax loo tënk lu ne yàlla mënul nangam loolu kenn du ko wax waaw xawma nangam nag moom yomb na waaye nag ngir ne yow fas yéene nga daal lépp luñ indi yaa ko war a tafsir yaa ko war a xam kon yaa ëpp imam Malik xam-xam ndax moom de laa addri yàgg na ko wax waaw yow nag yow mi dul wax laa addri waxtu wu jot ne faaw ma natt ko faaw ma xam ko fa lillahi alhamdu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. cheikh bi noddu nañ timis waaye ma def audio bii doog a jóg yaa ngi wax ak koo xamante ne feem yu bëree bëri maîtriser na ko du ma ni feem yëpp maîtriser naa ko léegi audio bi waaju indi woon sànq muy wax yëpp yaa ngi ko bëgg a tënk léegi ci li ma yàlla defal googu nag ci lay wax ak yow bépp nit boo xamante ne ñëw na wax loo xamante ne lu ma yàlla defal ñu xool loolu nga xamante ne moom la ko yàlla defal du ñu gis lu koy tegtale ci alxuraan ak sunna dañ koy delloo. loolu mooy lan joxe woon naa ci misaal léegi ma ni la suba bu ma ne woon yàlla defal na ma dund suba bala ñu cay def lépp def naa ko ba noppi loolu bu ma la ko waxoon tey léegi boo ma ñemee ne ma waxoo dëgg te ku ko waxoon tey ma ni ko loolu amul alxuraan ak sunna day juuyoog loolu suba ñëwagul la yàlla togg nit ki ci ay jëf tey la yem la mu war a def suba la koy def waaye ku ñëw ne dund naa suba ba lañ fa war a def lépp def naa ko dañ naan la wàcc nga yoon bu subaa lu nit ñiy def lu jullit ñi def da nga ko war a def ànd ak ñoom kooku misaal la ci ñaareel bi mooy bu fekkente ne da ngaa ñëw ne ma man de yàlla defal na ma xéewal ma amoon soxna amoon i doom laata yàlla di bind aadam su ma la waxoon loolu nooy def képp ku ma ko mën a wax bu ñëwee dama naan ko loolu du ma ko nangu lu tax ndax aadama la yàlla njëkk a bind ci nit ñi te it doomu aadama bu ne kañ la yàlla togg ngay jaamu yàlla mooy bi nga juddoo nekk mu kallaf wala avant ngay nekk mu kallaf dana wér ci yow waaye warul ba nga nekkee mu kallaf nag lay wér ci yow di war ci yow kon bu fekkente ne da nga maa wax ne ma man de doon naa jullee ka woor lu jiitu yàllay bind aadama dama naan la loolu amul yonent bi sax mësul wax loolu yonent bi sax daawul jullee ka woor lu jiitu yàlla di bind aadama ndax loola bu amoon alxuraan ak sunna sax danañu ko wax te xéewal gu mel noonu bu dee yàlla da koy jox ñu baax ñi kon yonent yi la koy njëkk a jox te waxuñu ñu loolu wala saxaaba yi nga xam ne ñoo yaraw ci keppaaru yonent bi te waxuñu ñu loolu sëriñ bi nañ dem ànd ñun ñëpp laa wax de dem jàngi alxuraan ak sunna ci dégginu gaa yu baax yi ñu tënku ci maa ngi julli ji timis salaamaaleykum. waaw kay jërëjëf may it xam naa comme timis a ngi bëgg a jot foofu fii itam ajjuma jaa ngi fi bëgg a jot ma lay laaj loolu yonent bi wax ne an allaha xalaqani qabla nabiyina wa ba'athani ba'dahum
ndax wax jooju da ngaa bëgg tënk ne wax yonent bi wax ko wala wax jooju yow nan nga ko déggee ak fi yonent bi waxee ne anna allah am na feneen fu mu ko waxee ba ne wa aadama baynal maa'i wa tiini njëlbeenu xadis ba la jàppul waaye loolu yow comme jàpp nga ko leeral ma loolu yow naka nga ko dégg ndax loolu la nga jàpp ne wérut wala yow noonu nan nga ma ko mën a tafsirale. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi jéggalu dañ doon julli timis laata ñuy sëlmal taw ba sóob looloo ñu téye woon ca béréb ba nëgën yi kon liñ bëgg a wax mooy mbokk mi nee na nan la ñuy wax kon ci xadis bi wax ne yonent bi nee na yàlla dama bind lu jiitu yonent yi njëkk leen a yónni ak yonent bi li mu wax ne nekkoon na ab yonent te jamono booba wa aadama bayna al maa'i wa tiini jamono boobu aadama mi ngi ci diggante ndox ak ban lii moom laa daan wax ca jamono yu yàgg naan waa bidaa nag buñ ko waxee mbokk yi bu mu leen metti maanaam bu dee ñi nga xamante ne dañoo gis ne bidaa bu rafet dafa am ci diine buñ leen waxee waa bidaa bu mu leen metti ndax comme que ñoom bidaa yi ñu leen di waxee waa bidaa ñoom dañoo gis ne bidaa yu rafet la kon lu tax waa bidaa di leen naqari loolu mooy wane ne bidaa yooyu ñu gis ne dafa rafet ci diine war nañ koo seetaat ndax ku leen askanale bidaa ñu mer te bidaa yi ñu leen di askanale mooy ñoom yi ñu gis ne daa rafet kon lu ñuy bañ ci waa bidaa almuhim loolu taxuñoo jóg tey waaye loolu laa daan wax ne waa bidaa seen tegtalu ci texte yi nga xamante ne moo ñëw ci sharia du génn yi may bëgg a tudd ñett la ñaar laa daan wax waaye dinaa ci dolli benn bu njëkk bi mooy ñuy tegtal bu leer nañ ci liñ bëgg a tegtaloo waaye nag du doon bu wér moom day wéradi lool wéradi goo xamante ne ci wéradi yi gën a garaaw sax lay bokk ñaareel bi mooy ñuy tegtal bu wér waaye nag lañ koy tegtaloo ak tegtal ba jotewuñ dara ñetteel bi mooy ñuy tegtaloo loo xam ne du tegtal foofu ñuy tegtaloo loo xam ne moom du sax tegtal bañ naan wér na wala wérul kon lii mooy seenu yoon wi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ci bu ñuy wax ne tegtaloo ci nusuus yi nga xam ne moo ñëw ci sharia ak yu ko nuru kon mbokk mi ñaari xadiis yi mu tudd yépp amu ci benn boo xamante ne wér na léegi nag danaa ko jox ñaari choix bu njëkk bi mooy mu ñëw ñu ànd jàngat ñaari xadiis yooyu ci xadiis ci boppam maanaam ndax wér na sax na ci xadiis wala saxul wax la ju sax wala ju saxul boobu bu ko neexee ñu jël boobu buñ jëlee boobu duñu egg ca ñaareel ba waaye buñ ko jëloon ba nga xamante ne tële na pour saxal ko ci xadiis ne lii lu wér la tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu boobaa nag ma ñëw ci ñaareel bi mooy ban mooy bu ma wàccoon sama place position bi ma am ci ñaari xadiis yooyu bu ma wàccoon ba ni ko wér na mathalan bu boobaa ñaari xadiis yooyu lu ñuy firi benn lu ñuy firi ñaareel bi mooy xadiis bu xasee ba wér tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola laa doon wër bu xadiis wéree tukkee ci yonent bi rek jeex na amul problème bu boobaa dañ koy wéral ca la xadiis ba di tegtale waaye nag duñ jéggi la xadiis ba di tegtale moom ñaar yooyu nag bu ci mbokk mi bëgg bu boobaa mën nañ cee dem incha allahu taala bu ñu dellu si waatee ci jataay bi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullah Mourtada Gueye ñu ngi lay nuyu bu baax man de li nga wooye waa tasawuf man duma la ko wooye te mooy ahlul bid'a duma la wax mukk ahlu cëkkal tubay te xam ne xadis ba ci yonante bi wax ak yam ca wax ak yëpp nag ci ñi nga xam ne ay jamono ngi ñëw joo xam ne ak yam ca wax yooyu man duma leen ko wax ngir samay teggin xëy na ma yuma ko waaye jàpp naa ne mënoon nañoo waxee ci xam-xam te foofu fépp ñu bañ faa dugg ndax jàpp naa ne bu dee affaire bid'a ngay wax ne ñun li ñuy wax bid'a la kon da nga ma ci dugal ci samay sëriñ waaye yow mit say sëriñ dañ ci dugg ndax cheikhul islam ibnu taymiya kat bi muy tafsir ni'matul bid'a haasihi bid'a bi mu koy tafsir wax na ne bid'a sana am na ànd ceeg imam Shafi'i te la mu wax ne bid'a ci luga bokkut ak li muy firi ci shara kon
xëy na yow yaa dégg sa déggiinu bopp ba boo bëggee wax généraliser jàpp ne loolu xëy na moo lay may pouvoir parce que noonu loolu moom miin nañ leen ci yéen maanaam noonu ngeen di waxee noonu ngeen di noonu ngeen di wootee di woo noonu ngeen di daawaa waaye loolu moom jàpp naa ne ñun du suñ problème hadis bii ma lay laaj man laajuma la ne man ci laay tegtaloo dama laa laaj rek tontooguma nga bëgg a wax li ma ci jublu donte man xam naa ne say sëriñ wax nañ ci Cheikhul Islam Ibnu Taymiyya wax na ci hadis bi ci farq bayna maa'i wa tiin lañ dut nangu wala bayna ruuhi wal jasad loolu man yër naa ko ak hadis ba ci Sahihul Bukhari kon yooyu yëpp xëy na lu ma yër la lu ma xam la waaw kon boo bëggee jekki-jekki rek bëgg a joxe xukmu daane ahlul bidaa lii la ñuy def fii la ñuy sukkandiku nangam ak nangam lan moo tax nanguñ ñu leen wooye ahlul bidaa lan ngeen jublu ci bidaa ba tax ngeen ñu koy wooye ak yéenay ñan ba war ñoo wooye ahlul bidaa yéen ñi alxuraan ak sunna loolu moo teguut fenn sëñ bi ak réer ci ngeen nekk te yëgu leen ko salaamaaleykum. aywa waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw sëriñ bi tur wi nag dañ ko bindul boroom xawma boroom saam boroom nan ak saam ñi ngi lay nuyu bu baax a baax amma wax gi ngeen wax ne ni ñu woowe waa tasawuf ahlul maanaam waa bidaa yow dooñu wax ahlu cëkkal te am na lu ca yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam dégg nga li ma wax wala boog xëy na da nga koo déggul bu baax dama ni bu ma waxee waa bidaa wuru leen a metti ndax comme que da ngeen a gis ne bidaa bu rafet dafa am te li tax ñu naan leen waa bidaa ay bidaa la yu ngeen gis ne dafa rafet kon yooyu bidaa moom waru leen a metti kon bu ñu leen ne waa bidaa loolu bu boobaa waru leen a metti ndax waa bidaa jooja mooy yéen waa bidaa bu rafet comme da ngeen a gis bidaa bu rafet te bu ñu leen nee waa bidaa ngeen mer te lañ leen naan waa bidaa yu rafet ngeen ko jàppe bu boobaa moo tax ma ni leen kon war ngeen a seetaat loolu loolu taxuñu woon a jóg comme nañ ko waxee woon ñaareel bi mooy doo ñu wax ahlu cëkkal tubay man de lu raw cëkkal sax boo ma ko waxee du ma wàññi dara te du ma metteet nag rawatina nag boo ma waxee melokaan woo xam ne moom yonent da ko tagg gërëm ko muy cëkkal tubay ah cëkkal tubay moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la daan def moom la digle tere lu wuuteeg loolu kon loolu moom boo ma ko woowee woon ma xam ne loolu moom dama lay sant di la gërëm waaye damay ñaan loolu nga may woowee fekk mi ngi ci man fekk may cëkkal comme ni yonent bi daan cëkkale izaarul mu'mini nisfu saaqihi loolu bu dul waxee yonent bi nga ni ma du moom yonent nee na ku gëm yàlla góor nag la ca jublu nee na yére ba muy sol ma nga yem ca digg yel ba loolu mooy li gën xamle na ni diggante digg yel ba am na droit wàccee ko ba ci dojoor yi waaye bu weesoo dojoor yi rek am na lu mu ca wax dafa tëkku kuy def loolu almuhim kon loola moom lu sax la ahlu sunna noonu lañ mel mooy képp koo xamante ne da cee am melokaan wu mu melowoo boo koy laaj mu lay indil firnde kon boo demee woon ahlu cëkkal dama naan la est-ce que loolu day yonent ma alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko digal amma koo xamante ne dafa cëkkal tubayam ba pare nag di wuuteeg yonent bi ca geneen wet dañ naan ko yow de cëkkal gi nga cëkkal baax na waaye wuute gi nga wuuteeg yonent ca wet geeti moom baaxul won ko gannaaw kon dajaleel yi baax te yu bon nga won ko gannaaw ni ngi noonu kon maa ngi lay ñaan it nag ñetteel bi xadis bi yonent bi wax ci cëkkal tubay ak ay nit yu koy melokaanoo bu dee cëkkal tubay googu yonent da koo ŋàññi nga indil ma xadis bi wala ñay cëkkal tubay dañoo am yeneen melokaan yu tax yonent ŋàññi leen bu boobaa nga indil ma ko bu ko defee ñu mën a xam fii mbir mi nekk waaye boo waxee cëkkal tubay mel ne da nga koy ŋàññi te yonent doon cëkkal ba ni mu génnee àdduna ngir nga wax ne am na ñu war a ñëw mujjug jamono ñoo xam ne seeni melokaan nii lay mel nga boole ci cëkkal tubay bu boobaa loola da nga ko war a indi ba nit ñëpp teg ci seen bët bu ko defee ñu mën a xàmmee li baax daal di koy jëfe xàmmee li bon daal di koy wan gannaaw yeneen yi nga wax nag naan cheikhul islam ibnu taymiya na mu gisee bidaa bu rafet ak bidaa cheikhul islam ibnu taymiya bu ci yàlla bindoon téeméer ñoom ñëpp di saxal bidaa bu rafet ci diine du ma ko nangu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalu ma loolu kon li yonent bi jàngalee moo wuteeg loolu waxuma la nag ak keneen ku mën a doon barakallahu fiina wa fiikum aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah waa mbokk yi ñu ngi leen di nuyu waa kon xam naa ni foofu la ñuy yemale jataay bi ndax jot gi mayewu ko ñaareel bi mooy sama sëriñ bi ma doon waxtaanal mi ngi bëgg a mer maa ngi jégalu nag bu dee man maa tax muy bëgg a mer wax dëgg yàlla maa ngi jégalu bu baax a baax li ma daan wax moom laa lay wax cheikh borom saam borom nangam ak saam
turu njëkk bi dama ko mënta liir moo tax maa ngi lay jéggalu bu baax a baax su fekkente ne wax naa leen loo xamante ne daf laa naqari li ma wax kenn ci mbokk yi nga xamante ne ci waa tasawuf la bokk ñu daje fii ci Màkka ma xamal ko ne ko man mu ñëw ñuy waxtaan ca hôtel bu ñu daje ma xamal ko ne ko man day bu may wax ci diine wax ji may wax du ma ci naqaral kenn waaye du ma ci neexal kenn mu ne ma doo ci neexal kenn waaw loolu mën naa koo nangu wala boog waaye doo ci naqaral kenn moom d'accorduma mu ne ma ndax da ngay wax yoo xamante ne naqaral nga ci jublu léegi li ma bëggoon wax foofu ca jamono ca jataay booba mooy néew ma samay wax du naqari kenn loolu moom borom bi tabaraka wa taala def na nekkul ci sama loxo maanaam samay wax man damaa wax mu naqari kenn waaye nag wax gi may wax man jubluwuma ci naqaral kenn déedéet li ma ci jublu rek mooy ixqaaqul xaqi wa ibtaalul baatil mooy fexe ba lii dëgg ma fesal ko ba mu leer taxawal ko ba mu dëgër li nga xamante ne maanaam du noonu ma dindi ko sànni ci àll ba loolu lépp nag mi ngi tege ci alquran ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ca déggin wa ko saxaaba yi yaroo ca keppaaram déggee woon ak ñi ñëw seen gannaaw waaye nag ma fexe sama kémtalay kàttanit mu ànd ak yar ak i teggin waaw du ma faral di tudd ay tur ndax dëggug sunu borom gi nit mën na koo leeral te doo tudd turu kenn dëggug sunu borom gi nit mën na koo leeral te du tudd turu kenn ñaareel bi mooy du caagante ne ay jëmm dañoo am problème ak ay jëmm ay nit déedéet amuñu problème ak ay nit liñ amal problème mooy lan mooy lu saxul ci diine ji ñu ne lii saxul lii rek la kon lii mooy li nga xamante ne moom lañ bëggoon a sànni bala jataay bi di yëkkatiku di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq salaamaaleykum